Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. A'ouzou billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihim wa istarshada birushdihim ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbok yi nuy andal di wetelante ak di ramonté ci walu pass pass ci bes bu ne ci waxtu wi ci mbaxu yalla katanam gannaaw bi ñu sante yalla julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jital ci nuyo bek ziyar bek ñaan yi suñu kilifa suñu sang suñu wasila di sayyidi wa mawlaya al-sheikh sayyidi muhammadun al-mustafa si hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'a diko ñaanal yalla yanako yalla arté aral ko yanako yalla samuté samal ko yanaka yalla motalil yeedem té yalla nañu ko yalla laqal ci gannaawum ci barké yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaané suñu mam cheikh ahmed tijani si al maktoum gor ga ci ruqba batay yann ay léram di wëy di ñu gungé sa suné ci barké yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaané lit suñu capitaine di mam cheikh ahmed tijani si al maktoum bu sayyid cheikh muhammadun al mustafa sel maktoum yanna yalla sam ko yanna yalla ar ko yanna yalla defal ko sutura yanna yalla defal ko ndam yanna yalla musul ko te yalla may ko guddu fan fa tabarakallah yanna yalla gumjel ko bopam yanna yalla nitalal ko bopam yonam yalla yalla defal ko réussite ci mission bi bu upp ñi fi jotté jaar réussite bi ñu am ci barké trondom ci barké itam kilifam hadzahum allah wa ayyadahuma wa ra'ahuma bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu melni itam fa tabarakallah gannaaw lolo ñi ngi nuyu suñu wayjur yu teddi ci biir kër gi yépp di nuyu suñu wayjur yu góor yu baax yi fi ne fa tabarakallah suñu wayjur yu jigéen yi di nuyu suñu maamu bopp yi di nuyu suñu wëllëre yi di nuyu suñu soxna yi di nuyu suñu ustaaz yi fa tabarakallah di nuyu suñu frère bopp yi fi ne di nuyu suñu mbokk yi nekk à l'extérieur di nuyu itam suñu mbokk yi nekk à l'intérieur du pays di ziyare ñëpp di balu ñëpp ak fa tabarakallah di fédéli suñu ciofel ci mbokk daara yépp waye itam di fédéli suñu wëllëre ci mbokk daara yépp di ñaan yalla rek yalla aaral ñu suñu kilifa yalla sàmmal ñu ko suñu capitaine yalla dëppal ñu ak moom fa tabarakallah mom mi nga xamni it tabarkal mo fi suñu serigne tay ya yanna buñu wuté joxañam ba ilal abad ah moy suñu serigne moy suñu kilifa fa tabarakallah yanna ko yalla samb yanna ko yalla ar te yalla motali it yene mak ñi ci mom ah mu melni rek mom day xam nga la way kat ba woyon ngeen bal ma exemple de nak way kat bobu ñuy tuddé cion sek wayam bobu mo woyon ni ndax jigen xamna bopam lu jara lat la parce que yenn sa yi da ngay sax jaxlé
ci ndax bi ñuy ndax yenn jigen ñi ba avancer bi ñu amone mu jur ci ñom benen retard té ndax biñ leen di ndax yépp mi ngi delu ci ñu di leen xoy kessé té liñ leen di xoyé lekatu kessé la té lekatu kessé naxul sax bay kon bu nit tombé ci piège bobu rek amna lu marché wul ah té comme niko mbokk yi waxé suñu yaayu dara soxna roxey ñam wax ko jele ko ci cheikh seyd mohammed al mustafa si té moy jigen bu démé bay comparer bopam ak goor rek bobu raté na vocation parce que xamatul liko yalla jox lan la té tay nak égalité bi nit ñi ci yow égalité parité bobu dafa fekk yalla sédina jigen ci walu parité ba nopi ndax innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat top ko ayeb ben par ben ba ci wa zakirina allah kaseeran wa zakirat a'ada allah lahum maghfiratan mais lolou parité gënou ko ri lolou parité gënou ko ri yalla sunu borom di tuddu étape bi ben par ben fumu tuddé goor tuddu fa jigen mais ci ban cadre mom la oustaz hassan meng wax demb wax ni ban jigen mo wara fété 8 mars wante gis nga biñu bayé ci finu ci grillage bi sunu borom sédé jigen biñ ko fa bayé gëmlo jigen yi ni len fofu mom tej len ko dalen di tardel ci le jigen ñepp tardé ci le jigen ñepp tardé sétal suñu démé bay wax jigen niko ni goor amé droit nek polygame am ay soxna yow jigen nonu nga amé droit xawma nuñ koy tuddé yew tamit pour am ay borom kër ba amna ci ay réew yo xamné am nafa ay jigen yo xamné duñu am ben borom kër parce que nénañu liberté la sétal lolu c'est une catastrophe lolu tax nak jigen ji nuy waxal mudi jigen jo xamni gem na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigen joju dafa am li yalla soxla ci mom benn bi ci ñeek moy gis nga li lakh der yu di wax té moy summa ma'rifatu ma yuslihu bihi me jigen joju ngëm yalla warna xam itam nan la koy appliquer warna xam nan la koy appliquer mom la suñu yaayu dara soxla roqey ñang wax ci karamatul haqiqa ak karamatul sharia té moy bu ñëk bu jigen mësa na jàng rek ñëpp diko moolu
mouru sax bu ko daan def ñepp diko molu mais affaire bi dafa rombu ci walu ibadat bi kesse daf ko rombu gis nga serigne mustafa hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'a tay suñu penc mi nga xamni dafa nek ci luñuy tuddé dégradation des mœurs nagam rombul sax batu dégradation té moy déllu gannaaw bi jikko yi déllu gannaaw tay mom limu doon xaar wala limuy xaar moy ñun ñi di ay njabotam ñu affronter li ci penc mi rawati nak soxna yi ñu affronter li ci penc mi wante gis nga affronter li ci penc mi ku parewul ci sa bop so duggé di affronter li ci penc mi dess ba melni ñe ci penc mo té lañ la doon doyé moy nga wulbeuti ñe ci penc mo kon nak fokk nga am enracinement ba nopi xam nga ngeen balma de ngeen balma ha xeyna ci jikko comédie bi la wante gis nga théâtre bobu ñu daan tuddé xawma baye ili da kay téré té ñu yebalon kenn ci ñom pour mu dem tassi sabar ba té mu dem sabar ba gëna yok ba mu jige baye ili ci bopom mo mi nekkone élément ba dem sabar ba fa la jaaré tass ndax moko tass c'est-à-dire li ñuy wax moy nit ki fokk na sax ci li nga nek te nga xam ko ba nopi so gay parce que ku say tank deugurul do yotu parce que bo wottu wul la ngay yotu mom dañ la fof xëc motax li ci penc mi crise de valeur bi ci penc mi jigen yi ñu yar té ñu xam sé liñ leen yaré lan la xam seen bop ñom rek ko mën dindi wante jigen juuy mbébet li ci penc mi kay koku boko né kay dindi li ci penc mi yobbu nga ko fu mu bëggona dé parce que lool la doon mbébet té tay nak dafa bëré jigen yu laqko ci biir islam bi da fekk ne li nek ci sen bir xol yep moy mbebet li ci mbedd mi te lolou nak amul solo motax kilifa lolou lay xaar ci njabot moy day yar njabotam ba mu ag ben point bo xamni fu ñepp jaxlé njabot bo bu ñewé delo ci ñepp à la raison motax lamu don waxtane ci 1987 c'était pour préparer jigen ni ndax yalla mayon nako gis gisu mo xamni penc mi ci li la jëm lolo tax gis nga bar ya lu tejje yene nak yep bar yi tej na ci ben façon waye dañ ko tejji ci benen façon mbota yi dañ leen tej ci ben façon tigi leen ci benen façon ba nopi nak di xaar ci jigenu julit bi wala jigenu musarshine bi mu affronter li ci penc mi nak parce que mom paré nañu ci mom kon li ñuy xaar ci mom moy est ce que mom paré na ci bopam parce que paré nañu ci mom parce que kilifa defar nako ci façon bu né kon nak tay mom mo dess kon nak jigen jojo pour personnalité mbobu ñuy tuddu
Modi, il faut que d'abord mu def choixam pour bok ci Hizballah wala mu bok ci Hizb Shaytan. Parce que ñaari hizb yi kenn ki nanguna ko ko bok waye kenen ki nangul ko ko bok motax fofu la ciowli ne sunu borom nanguwul ko ko bok boko joxe sa bop dotul nangu nga jox sa bop kenen sheytaale nak nanguna nga jox sa bop sa borom ba nopi mu ñew ni la manit jox ma sama wal rek grawul parce que dafa xamni boko ci joxe touti rek sunu borom baye lak mom sew sew la حزب الله مو في نك اك حزب الشيطان سونو بوروم بو نيوي جوخ كو سا بوب دوتول نانغو nga jox sa bop kenen parce que nangoul shirk shaytané nak xam bi mu xamni sunu borom nangoul kuko bokalé lolo tax bu la fekke nga nek ci sunu borom man la ah man nga nek ci sa borom rek te jox na sama walu touti su ga defé nga ni waw mom dal mom nit la rek waw da ngay jox yalla limu mom jox aduna limu mom ta fekk na yow joxo aduna sheytaan da ngay sedditey goko te boko ci sedde rek sunu borom bayila ak mom parce que mom kenn duko bokalé motax il faut jigen ji djel tanum xol kan la bëgg jox bopam ba nopi gis nga bo xasse nak ba djel bopam jox sunu borom ne muñ ci ci dess bo xasse ba sedd bopam sunu borom ne muñ yi ci dess parce que nit bo xasse ba jox bopam sunu borom banexu aduna yeppay ñew taxaw ci kanamam parce que sheytaane koy def na la xolal yow ya ngi jël sa bop jox sa borom waye setal fi setal ke setal lele pour jax jaxal mu melni nak jox bi jigen di jox bopam suñu borom dafa di li jaadu dafa di lu jaadu parce que lolu moy dello mbattuma ci ndala parce que yakhruj min bayni sulbi wat taraib wante sunu borom usine de reproduction bi wala usine de production bi bok bi nga xamni moy produire nit usine bobu mom la sunu borom djel def ko ci jigen ñukay tuddé hashal serigne cheikh diko tuddé le ventre maternel de la wax nak ni la révélation c'est l'art de savoir raconter le déroulement d'une aventure une aventure qui a pour début le ventre maternel et pour terme les flancs inconsolables de la tombe kon nak partenariat bobu nga xamni sunu borom mom la jël sekk ko ak jigen kon bu jigen wëlbeuti ko jël bopam jox sunu borom lu yell rek la def deful lenen parce que warul won def lenen ludul lolu
wante li lay jaaxal moy setal fin ñu jaar ci ay xalaat ak ci ay tereleen. Bayeenu ak kaddu ngëm gi waye rot ci jëfu ngëm gi té ci ay programme lañ ko jaar ay programme rek ba bayinok jëmmi ngëm gi kessé jëmmi ngëm gi kessé lañ ñu bayel waye ko lamb ngëmam yek ni woyef na ci lan jaar ko ci ay programme waaw jigen ñi dañu wara jël sen responsabilité ci nangam fu goor ñi taxawé war ngeen fa taxaw fu nangam nga gis xat jigen ñi commencé té dafa am ben terme bo xamné amna ñukoy tuddu tay ci ñi xex naan dañuy xex pour jigen ñi amna terme bu ñuy tuddu bo waxé ñun la seyu mak yu ñëk ya amatul tay parce que goor ñu ñëk ña amatuñu mané fenn lañu joomé moy yalla mi fi néwon demb mo fi nekk tay lolo tax ñu wax demb ni jigen ju ci seyel même ko xamné sax dafa yoron jikko firawna sunu borom limuy xaar ci jigen ji moy mu transformer ko ba mu nek Musa motax responsabilité la wante gis nga buñuy wax sey affaire bi dafa am base bi mom moy d'abord est-ce que nawlante bi dan am est-ce que mi ngi am ba legui parce que nawlante ci cadre cause la muy jikko est-ce que nawlante mi ngi am tay parce que mak ni sen choix ñing ko don tek ci nawlante tay ñun suñu choix ñing ko tek ci yaakaane nawlante la te fek du nawlante poukeurante la waaw boy bo nga xamni diw bañ koy tak solo na ci sen nangam te sen nawle la kon koku nawlante bi delotul ci jikko mais poukeurante la fexel ba na nga sol tissu bu gëna cher bi mu sol da nga xamni diw biñ koy tak nangam lañ ko mayon kon fexel ba yow nañ la may lu tollu nonu wala lu ko ëpp ana nawlante ba ci poukeurante la motax affaire bi dafa am base bi ci ñëk d'abord moy est-ce que nawlante bi daan am est-ce que amna est-ce que nawlante bi amone ci digënté goro yi sax est-ce que mi ngi am ba légui est-ce que nawlante bi am ci digënté ñaari way dëngënté yi est-ce que ba légui mi ngi am té moy ku nekk estimer sa jikko morom ba yegni la lay compléter mi ngi ci mom ba yegni li lay compléter mi ngi ci mom parce que bobu dafa fekk ni c'est complémentarité la ku goor gi dafa jël ku jigen ki pour motali ko ci mom ci cadre jikko ku jigen ki nango sey ko gor ki pour yekli li manke ci mom lolo ko meuna motali parce que kon koku dafa delu won ci cadre estime ku nekk estimer sa morom muy nawlante bi lolo taxone nit dan na tok bëgg jël soxna papam niko demal sa kër tante diw wala sa kër bajjen diw wala sa kër
nijaay diw parce que bobu way juram yegon na ni fofu nawle ya nga fa ci walu jikko ñooñu buñ ko gënul mom mom gënulen wante gis na fa tabarakallah bobit sayyidan na barkel xam nga bokkon na ci li dan barkel sayyi moy bobu jigen buy sey ak borom keureum beutum min ko tek ci sunu borom motax ay manke manke borom keureum sax da wako won gis ndax sunu borom ku mat la te itam bobu jigen ji xamna ne ku gor ki muy seyel li manke ci mom bala muy nek fi nan ki manke na nangam ki manke na nangam dañ ko indi pour mu sey ak mom pour motalel ko li manke ci mom wante kenn indi wuko pour mu siwal manke manke yi mu gis ci borom keureum setal tay tele yek radio yi goor ñangi yox fi nan sama jabar ji dafa manke nangam dafa manke nangam jigen ñangi yox fele ci radio yek tele yi sama jekkat ji dafa manke nangam ak nangam te ñu boole won len dans le plus grand secret pour ko ñu wara motalenté ba ku nek xamné sa morom li mu manke le yow ya ko wara motalel ci walu jikko motax nawlanté bobu delu ci walu jikko tay dañu ko changer yobbu ko ci walu poukarante motax gis nga yenenti bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul lu mu don mom mi wax ni jigen ji gën ci jigen ni moy ko xamni buñ ko bëgge du laaj lu bari mais tay xol leen sey yi nu gëna dépenser alal yu bari moy sey yi ëpp problème sey yi ëpp problème nañu def étude yi ñu xol ko sey yi ëpp problème moy sey yi nga xamni dañ ci dépenser lu bari kon nak nawlanté bobu war nañ ko delosi mu delu ci walu jikko goor buy tan soxna wax mo buy tan jabar buy tan mu tan soxna parce que ku bëgg tan soxna ci jikko ngay tané ku bëgg tan jabar nak tané ko ci yenen yi ta waye nak am soxna so xamni lepp lu ñuy wut ci jigen dajena ci mum mo dakk nga wut jabar jo xamni apparence bi rek fa ne wa apparence bi rek bo gisee sama jabar ji ma nga ñol yegg ci kaw boko gisee nangam boko gisee nangam et après tout ça xol bi nu mu mel est-ce que fruit penc bi la wala est-ce que meun na jural penc mi fruit bo xamni euleuk meun nañ ci wet motax c'est rare nga deg couple bu am problème nga ñew di laccé ñun la affaireu diiné len bolé ku gor ki ni sama soxna ci kat dafa dul julli wala dafa dul nangam ci walu diiné c'est rare nga dégg couple bu ci am problème motax li yalla sédon jigen bobu nak mais kër baangi fi batay li yalla sédon jigen ñooñu kër bi mi ngi fi batay ku def yitté rek ñu sédal ko waye na fekk nga bëgguko
na fekk nga bëgg ko fekk d'abord joto won choisir leneen motax li sunu yaayu dara soxna roqey ñang wax ci deddu wax na deug buñu né deddu nekul nga ray sa bop ci aduna bi dedet xam nga lol la hakimul umma wax mudi sunu mam cheikh ahmed tijani sel maktoum moy bi muy wax ni un de mes frères un de mes aînés marabou m'a dit que vous aimez trop le monde pour mériter la confiance de Dieu néna ma tontu ko niko vous détestez trop le monde pour mériter le vicariat de Dieu motax deddu nekul ci comme ni liko ñenn ñi jappé xam nga deddu bi mi ngi ci lepp lu nara dox ci sa digënté ak sa borom nga dindiko tek nalé lolu moy deddu bi lepp lu nara def interférence ci sa connexion bi nga am ak sa borom rek nga dindiko tek falé té moy obstacle gis nga bokku na ci li forger personnalité jigen moy ba ci kaddu yi muy wax sax dafa bokku ci personnalité té sétal tay dañu yakal suñu langage gis nga mak ni suñ le mësana méré sax duñ la wax yeen nga dé yanna nga dundu lañ la daan wax yanna nga dundu wala yanna nga mais du nek bat yi nga xamni tay jigen ñepp dañ koy utiliser ah yanna nga dé yanna nga nangam parce que même langage dafa bok ci li forger personnalité jigen mais à plus forte raison langage bi nga wara utiliser ak ila yalla bolel ci sey gis nga amna yenn langage yi nit ñi di xépp té fekk na loolu da fay détruire ciofel xawma ndax ah dégg nañu ci li ñu bëgg expliquer amna yenn kaddu yo xamni nit ñi dañ ko min té dafa nekk kaddu yo xamni day yaq ciofel di wax ak sa borom keur di utiliser batu xam ngeen bal mako de bal len ma bat bi xam ah bal len ma bat bi bu bax dañu bëgg rek ñu dégg wala ay batu laaju mala moy genre janni yoyu amna ño xamni jappé wuñ ko moy dara té dafa bokk ci bat yi nga xamni da fay détruire ciofel bi nit am ci yow da yaq ciofel motax langage dafa bok ci li forger personnalité té sétal tay ñun suñu langage ni mu yaqo mang koy ñong koy fatali ci taye le passé mak ñi da ngay gis buñu mësana yor dara sax bu wodé ñu tuddu yalla buñu fokastalo sax tuddu yalla waye sétal lenn ci xali yi ci penc mi tay ku ci fokastalo rek limuy ñëk wax moy li comme guerre yaq langage ba tollu fofu li comme guerre man ba bat bobu sama dérange beaucoup wala bo fakastalo wala nga yor dara mu wud nga tuddu lenen mak ñi dañu défaron sen personnalité ba ci sen langage
do degg ci ñom ben wax bu vulgaire parce que bobu nawlante bi la do sax degg kaddu gu vulgaire ci seen digënté kenen wax mal ak seen digënté ak seen borom kër parce que nawlante ci walu jikko be fa dem ba taxna kon nak shakhsiya bobu ñuy tuddu ci cadre jigen jojo te jigen nek ko xamni mom moy locomotive bi gis ngeen ni mu nekké locomotive ci walu diiné nonu la ko nekké ci walu politique wante setal tay politique biñu teural mom lañu doon junjou demb liñu ñëk def moy fexé ba désamorcer personnalité jigen comme li Serigne Moustapha waxone personnalité jigen bubu bay fall la parce que collection wu vertueux la tay dañ ko désamorcer fexé ba dindi ci jigen li ñuy tuddé kersa mom la oustaz hassan don tuddu demb ci agression yi nan la nit di yaré bëtam tay waxna dëgg da waxna dëgg parce que kersa gi lañu dindi ci jigen parce que bu ñëk waxuma la sax ci digënté jigen ak kenen waye jigen da dan am kersa ci bopam sax bu taxawé ci sétu bi sax bëggul gis bopam ci ben façon bi mais kersa bobu té dañ ko désamorcer ci personnalité bu jigen lolo tax nga gis jigen bu sañ def lu né parce que conscience ba newatu fa mang koy waxtan ñong koy waxtane barki demb ak sunu ben mbokk daara wa muy bada job fa tabarakallah ñu ci waxtan ba mudi ma tuddel ndaw si doon wujje te añaane wujji bi te ñu ko doon waxtaye ci radio bi ba mu dem yone ñu jël doomu wujji bi sanni ci ten mané ko ñak conscience parce que nit ki bu amul conscience dana dem ba jël lo xamni yonam nekkul sax ci li xew ci digënté mak keneen ki mu jotel waye comme conscience am dundul fat nit ak nan dox lay yemalé parce que ku sa conscience dundatul amato yeg te nit bu amatul yeg nak bayima ye ko tané ulaika kal an'am bal hum adall parce que bayima ye buñu amul yeg itam amnañu réflexe au moins te nit nak bu démé ba ñu diko tekkel ak bayima bobu bayima gën nako lolo tax ñu daldi désamorcer yi nga xamni mom mo nekkon fondement wu personnalité bu jigen bobu ñu ronqé li ñuy tuddé kersa motax tay bu ñuy sét kan mo gëna mëna jallé message mu ag ci bir xolu nit ñi ci message bo xamni baxul ñu jël jigen set len len ci publicité yi set len lu delu ci walu comme yi ñuy tuddé xawma élection des miss ak yenen
parce que personnalité bobu lañu désamorcé biñ ci ronqué dindi ci kersa gi motax jigen sañ def lu nek tay sañ wax lu ne ba nopi nak fañu dindé personnalité ba ñu dug fiñu dindé kersa ba ñu rofal lenen lu ñuy tuddé droit nan la le nit di bayilo sa devoir ba nopi di la lacc lo sa droit te al wajibatu qabla al huquq motax gis nga yow mi nek ci eutu tarbiya fexel ba kersa gogo yow bu ko ken dindi ci yow fexel ba kersa bobu bu ko ken dindi ci yow dor ko ci sa bop d'abord nga am kersa ci sa bop kersa bobu nga fexé am ko ci sa bir kër bi nga nek ci sa tioline ci sa melokan ci sa jëfine ci sa yëp na ci kersa gi nek mom la gor gi doon wax ni di nga gis jigen ju nu wax ni ki da fay dem ci télé ba day warati ané ma ne ki kay day woné wuji rek takko ba tabarkalla ta waye itam yeen say di nga gis ko xamni dafa ni gamu la jëm wala conférence tu te demande ta gis nga kersa gogu lu am solo la te ñi nga xamni ñom lañ ko sekkal ñu bëgg yaqal islam bi te seen choix ñu porter ko ci ñaar ci jigen ak ci xalé ñom dañu taw xalaat bu mu ñor motax ñu jekkuñu ñom dañu taw xalaat ko bu mu ñor teunk seen programme motax ñu jekkuñu ñaar lañu ciblé xalé ak jigen ndax nenañu xalé moy doon magi ëlëk jigen ñi ñoy jor ñi fey ne kon buñu yaqé ñooñu dinañu mëna yaqal li delu ci islam bi kon nak bada dinu gharib wa sayaudu ghariban kama bada kon nak fatuba lil ghuraba kon nak ilahi faj'al ahlana ahla ghurbati motax nonu lañu def personnalité bobu di dindi composant yi ben par ben dindi kersa gi biñu dindé kersa gi ba nopi parce que kersa dañu yegni filek jigen min ko am rek amna luñu mënul percer ci mom parce que jigen filek mi ngi am kersa amna lu mënul ag ci xolam waye buñu dindé kersa gi nak luñu bëgg mu tabbi ci xolam mu tabbi ci ñu ni nak comme légui dindi nañu kersa gi nañu ñëw ci walu ngëmum na fa jëm ngëm gi nek waye ruuxu ngëm ga bu mu fa ne nañu fëna xal seen ngëm nañ ko fëna xal setal lolou nañu fëna xal seen ngëm ba jëm mi ngëm ga kessé dess fa waye bu mu servir dara pour wax la ñu teural seen programme nekk ci wa nekk ci ba amna luñ ci réussir motax gis nga amna kula wax ni hijab bi nit ki wara def ci bopam bu jigen gi wara def ci bopam wara muru muni liñ ko wara ñëk jangal moy hijab bu delu ci walu xolam ba nopi parce que xol bi bu muruul ci tentation yi su muré bop bi lu ngay jëriñ
bu xol bi mourouul ci tentation yi kon mouray bob bi lum koy jeriñ té ñu bari li ñu jappi diiné moy mour jigen dal bu mouro amna diiné dédé du jigen ju mourou rek amna diiné dédé parce que lolu ça n'a rien à voir ak diiné dafa ñew pour am lu muy compléter amna yu ko jitu amna yu ko jitu ba nopi motax fa lañu jaar ba transpercer xolu jigen lal ngeumam lal paspasam niko diine ji daf la xet ndax yaangi ni bu ndono jotey ñun la yow ben ngay am goor ñaar diine jaangi ni daf la teunk goor moy dem di liggey di am yow ñu la togal yar xalé yi togal yor leen te kat yi ñu wax yépp diine defé wuko nonu santané wuko nonu wante dañu nax jigen ji dugg ci biir personnalité di ronk composant yi dindi kersa gi lal ngeumam lal paspasam nikete pourtant yaangi ni goor ni muy nekké ministre mën nga ko nekké ministre goor ni muy nekké nangam mën nga ko nekké nangam mel na ñom ñoo andil jigen lolu te fekk na ni diine moko ñëk sédd jigen waye ni diine digalé jigen bokul ak ñom ni ñu yobbo jigen parce que xamna islam dafa won jigen niko place biñ lay sédd ci penc mi comme placeu liggéeyu kay ñu jox la sa cër moko gën parce que sétal ñu nommé le ministre wala DG wala maire wala lenen te fekk au préalable agressé nañu sa ngëm agressé nañu sa paspas poste bobu lum lay jëriñ diiné nak limu wax jigen moy ak lo mëna occuper bul faté mukk c'est la relation intime bi nga am ak sa borom té lolu nak mo arrangé wul ñi ñëw pour xex lolu motax tabarakallah ah nonu lañu def rek té personnalité bobu muy ciak bobu di dindi jikko yi rek di ci nasar yenen père motax jigen dana tak ciak bi yaakar ni même ciak bobu bi mu dan tak la té fekk changer nañu père yi dañ ko peinture mu am couleur bi ci nekkon kessé waye perle ba newutu fa bala mu koy xam moy bu ciak ba daano rek mu yek ni tejj na té père yi mu amul daan won tejj wala bu yagge ci naaj rek mu soppé ko mu na man sama ciak bi kañ la melni ba tax na kon jigen ci bopam war na xam bopam xam limu représenter ci kanam sunu borom lan la limu représenter ci humanité bi lan la limu représenter ci penc mi lan la limu wara représenter ci njabotam lan la xol considération bi ka ñeneen ñi joxoon ak bi ga diine jox wante nak bu fa baye yoyu yep rek ñew ci ñi nga xamne dañ koy nax musiba am te izin nisa unsha na fi umiyatin nak rada ar rijal jahalatan wa khumula motax tay luñ ci gis
tay luñ ci gis xalé yépp ñi ci ëpp tay dañu nekk ay victime soko defé ñu na xalé yi amatu ñu kersa xalé yi amatu ñu nangam nangam xalé yi amatu ñu nangam nangam té fekk way jur yi leen ko yobbé té fekk way jur yi leen ko yobbé parce que ki tak jabar té fekk tara tax mu takuko tak bi teguko ci cadre nawlé mais nan la ci amé doomu nawlé nan la ci amé doomu nawlé nan parce que bamuy tak teguko ci nawlé lolo taxalé yépp nek presque xalé yi ci ëpp tay nek ay victime té li leen ko yobé moy seen wayjur té jigen wara nek baromètre bobu wara nek régulateur nek comme régulateur régulateur social motax kon nak du tiaxan wa té fatabarakallah amna ño xamné buñu xolé ci ñom rek tabarakallah xam fuñu tek suñu tank su ko defé nak inshallah ci fofu lañuy mbarasti ko rek wa dinañu dugg ci bir sey comme niñu ko daayene bi jangalé dinañ ci dugg lu ko doré ci tann ba ak ya ci top yépp dinañ ci ñew inshallah duggat ci bir sey bu baaxa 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 baax and kak suñu soxna yu bax yi ci kër gi wa wala rek ñu bayé len ko rek té dawat la ko ci ñun fatawarakallah nek ci yeneen ya wante farata la pour ñu xam ko parce que détracteur yi dañu bari trafiquant yi dañu bari kon nak jigen mom mo wara xam bopam rek jigen bu xamé bopam rek yépp yomb mom le oustaz hassan meng wax demb gis nga gorgu yiwadi bu tassé jigen ji yiw rek mën na fa jaaré yiw waye gor lu mu yiw bu tassé jigen ji yiwadi mën na fa jaaré yiwadi lolou mo lay wone kon amna ben force bu yalla def ci ñom bo xamné amul fenen kon nak fatabarakallah ñu gëna bayyi xel suñu bop rek xamni ñom soxna yi ñom ñoo wara nek fierté mag ñi ñoo wara nek fierté mag ñi lu fi mag ñi bayyi rek ñom war nañ ko jël lu leen fi mag ñi bayel rek war nañ ko jël ndax lolu moy seen ndono amna yo xamni du suñu ndono ñeneen la lañ leen bayek seen ndono te ñun ñu déssé suñu ndono ñun suñu ndono bi ci ñëk moy muñ ci sa biir neegu sey muñ ci sa biir neegu sey muñ lepp parce que réew bu nek dafa am culture bu len yalla moñalé buñu bayé sen culture bobu rek dotuñu dem réew mu nek dafa am culture bu len yalla moñalé buñu bayé sen culture bobu dotuñu dem ñun nak suñu culture fi lolu daf ci bok wa fatabarakallah su ko defé dal ñu ngi leen di déllu wat di jéglu bu baax di leen balu wat ak bu baax baax di ñaan yalla samal ñu cheikh sayyid mohammedul mustafa yalla samal ñu suñu capitaine yalla aral ñu ko fatabarakallah laq ko ci karange kilifam boole ñu ñun ñepp laq ci suñu karange kilifa yalla samal ñu suñu digënté yalla rata xalal ñu gën ñu rata xalal suñuy digënté
yalla samal ñu suñu tiofel bi ñu am ñun ñepp ci serigne mustapha ak suñu capitaine ak tiofel bi ñu am ci suñu bir te ñom ñu waral ko yalla yalla sam ko ar ko su ko defé fatalante la rek xana ñu joxante rendez-vous rek ba suba inshallah ñu xolat luñu mën alifun baawun rek mu nekkat fatalante ci katunu yalla ak mbaxam koor gi it mi ngi ñew ak yeneen ak yeneen yalla yalla motali yépp yalla yalla leral yépp yalla yalla defal ñepp jamm yalla yalla defal ñepp tawfiix yalla yalla fajj aajo yépp ñi nekk ci tiss yalla ko yalla teggi ñi nekk ci nakar yalla leen yalla wuto ñi nekk fa tabarakallahu ci tawat yalla yalla safara fa tabarakallahu jamono ben mel waye yalla jeexul yalla bur bu bax la wa ma zalika lillahi bi aziz subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.